Sëñ Tuubaa murit liggéeyal na yàlla waaye yàlla fay na ko wallahi Sëñ Tuubaa defal na yàlla waaye yàlla da koo fay ba yus ko. xool leen Sëriñ Tuubaa digganteem ak yonente bi ni mu respecté yonente bi cër bi mu jox yonente bi ak liggéeyal gi mu doon liggéeyal yonente bi ndax yonente bi moo sàkk Sëñ Tuubaa liggéeyal ko. Sëñ Tuubaa moo ko bind moo ne raama rasulillahi min ilahi naam rasulillahi moo dem sunu borom sàkku ci moom Sëñ Tuubaa doon ab liggéeykatam moo tax Sëñ Tuubaa bi mu engagé wala ni ko nag antal karimu an al hadimu dahar udumi fi ka sanaay damay sax di la liggéeyal diirub jamono nga xool Sëñ Tuubaa bi mu engagé woo di liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam def ko xéem ak gontam léppam Sëñ Tuubaa maanaam cër xam nga cër dafa baax si doomu aadama maanaam cër dafa mën a may nit lu ne Sëñ Tuubaa bi mu taxawee ci gaal gi war a julli ku ne xam na ni li gën a tiis ci yoonu tukki géej gi dajee bokk ci Sëñ Tuubaa bi muy julli ci géej gi muy lu doy waar murit doon ay circonstances yu doy waar yu yéeme Sëñ Tuubaa defu ko muy karaama déedéet Sëñ Tuubaa la wax mooy karaamati xattu yat yi sama karaama mooy sama bindum loxo te Sëñ Tuubaa boo xool lu mu bind ci ay loxo ci ay tonnes loolu xajul ci dundu doomu aadama chaque jour ma wax ko jànkat yaa ngi may dégg borom xam-xam yaa ngi may dégg Sëñ Tuubaa li mu bind mbindeef musu koo bind ci àddina wallahi asim ay tonnes dem leen daaree kaamil te la ngeen fa gis noonu ci xasida ñu la Sëñ Tuubaa ko bind asaka la ci Sëñ Tuubaa bind te Sëñ Tuubaa boobu jamono neexul comme nii le papier blanc yombul nii stylo bi gi yombul nii bi matériel yombul te Sëñ Tuubaa prisonnier la woon ñu jàppoon ko daan ko yóbbu donte ñoom ñoo nekkoon ay prisonnier waaye moom Sëñ Tuubaa ñoom prisonnier lañ ko jàppoon te Sëñ Tuubaa librul woon boobu dañ koo téewoon mu nekkoon ci ay loxo Sëñ Tuubaa kan ma ko daan jàppale du kenn àndut ak kenn moom kese ci tukki bi bind lim bind yëpp ci ay xasida loolu xel mënu ko yanu seexal Seex Isaa Jeen seexal Sëñ Abdourahmane Lo seexal Sëñ Mandumbe Sëñ Tuubaa ñi mu defar mag ñi du Sénégal fu nekk rek placé na fa benn mag defar la tey jii boo ne woon waa Njeen ñu wax la Sëñ Tuubaa ak Seex Isaa da nga naan Sëñ Tuubaa dundam yëpp mook Seex Isaa ñoo ko nekkoon ñu la Sëñ Abdourahmane Lo nga ne dundam yëpp ñoom ñaar ko nekkoon ñu la Sëñ Masamba Diop Samb bu ñu la waxee histoire am def ay guddi moom Sëñ Masamba Diop Samb da nga naan Sëñ Tuubaa amul woon jot ngir Sëñ Masamba Diop Samb bu ñu la waxee diggante moom maam Thierno Birahim xam ne Sëñ Tuubaa nee na man moom maam Thierno dañoo mel ni nga fekk ñaar ñu wër poto lampe boo fekkewul départ ba xamoo ko jiitu bu ñu la waxoon diggante Sëñ Tuubaa ak maam Thierno boo demoon Daaru Muxti bañ koy waxtaane mën nañ ko waxtaane ay guddi du jeex at mu nekk ak day mel ni Sëñ Tuubaa dundam gi sa xel boo ko naree xalaat da ngay exploser nga ñëw Sëñ Tuubaa tomb ñu mu daan tomb daan ko mbirnal mag ñi naan ku ne leen kaay ma làkk la ku la dóor ma dóora te ñu dóor ko làkku leen ci Ahmadu mi nga xamante ni ku làkk ci moom doo gis kuy dóora te duñ la dóor mu daan tombal mag ñi ci njaareem Sëñ Tuubaa naa la ñett yi Ahmadoo ci mën ku dul moom maa mën ci géej gi fopp mën ci jëri ji fopp yow man xiyaam jën gën ma bañ jëm maa ci mën fopp ba booba maam xool maam damay expliquer maam ni Sëñ Tuubaa boo gisoon ñu ñàkk ci moom sago ba bu ñu koy wax duñu ànd ak sago maanaam loolu dafa nekk loo xam lu xol di yëg la Sëñ Tuubaa bi mu taxawee ci gaal gi war a julli ci bato bi tubaab bi ñëw ni ko Ahmadu yow xam nañ ci yow personnalité bu toll ni doo tooñ sa borom tey doo tooñ sa morom te waxtu jot na te Ahmadu te yow yaa ne woon doo tooñ ku yàlla sàkk te gaal gi ñoo ko moom bu fi jullee di ñu tooñ Sëñ Tuubaa taxaw ci fenêtre gaal gi ci moom mooy circonstance yu doy waar moom Sëñ Tuubaa daal di taxaw ne wasextu jafandu naa malaakal mu xar bu nay wàcc nit yàlla yi wàcc nit yàlla yi daal di njëkkantoo ni ko Ahmadu jafandul ci ñun ko mel Seex Abdu Xaadir Jeylaani mun ko dellu sa yitte loo ñëwee mun ko da ko njëkk a laaj ni ko lan nga ñëwee sa ndigal wala sa ndigal sa borom mun ko sama ndigal mun ko dellu sa yitte ci la ko dubbee Seex Abdu Xaadir Mbàkke ilmaani àddina ak àllaaxira malaakal mu xar bu nay ku ne ñëw ni ko Ahmadu tey nga jafandu ci ñun mun leen lan ngeen diggee seen ndigal wala seen ndigal seen borom ci Sëñ Tuubaa ñun suñu digal lañ jikki mu leen dellu leen seen itte jaa ngeen jëf mu ne wax soxta jafandu na ñëpp ne tekk jundi lay xaari bu ne ñëpp ne tekk ne Ahmadu nañ xool ba xam ci ku muy jafandu Sëñ Tuubaa ne wax soxta jafandu naa ñun ko ci kan mu ne bi rabbil harsi ci borom aras gars yi yàlla yi ne ko moom de daana fàtte sanga ba mu leen déedéet mahal Moustapha wallahi li muhdidu safi ànd ak Moustapha ak ñooñu Badar Sëñ Tuubaa Moustapha te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo na xas dëggoog bu ñu koy bind bi maa ngi commencé ko tas ni bi hasabu saaratal la ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne ces nag moom ngeen dégg maanaam ces googu yóbbu na ma ca dégg bopp ba ma ca sëggee ba siggi ca mel na ni géegum noor nga xam ne Sëñ Tuubaa maanaam xoolal respect boobu maanaam loolu lan la ko jural diggante yonent sallallahu alayhi wa sallam xoolal xasida yi Sëñ Tuubaa yi tey ji xasida li mu embauché amul benn entreprise bu ko embauché xooloo nga xool xasida li mu embauché amul lenn lu ko benn entreprise bu embauché lu toll noonu Sénégal xoolal ñaata jàngkat xasida ñooy tedd ci barkeb Sëñ Tuubaa ci xasida yi ñaata jàngkat xasida ñooy tedd ñoo xamante ni xëy ñu gontuñu seen lépp jàng xasida la ñi nga xam dañuy waxtaane Sëñ Tuubaa di tedd dangay bëgg Sëñ Tuubaa rek ñu lay teral ci loolu ndax lan ndax Sëñ Tuubaa ak Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam murit bu leen fàtte ngeen zam ngeen abonné Sëñ Tuubaa képp Sëñ Tuubaa rek Sëñ Tuubaa dong barki Sëñ Tuubaa xasida yi